Salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalalaat ci seen chaîne n⁰2 English Learners tey nag dañuy continuer li ñu doon def tey mooy suñu leçon ñaareelu leçon e ha joni donc tan ñu ngi leen di gonɗin ñaan tan koye ko teewlu puɗɗiɗen ko inchallah ko fewte bu leen fàtte abonné bu leen fàtte salminago partager salminago ha joni merci tan gonɗe inchallah 1. donc bu njëkk bi mu ne ko good morning Good morning. Good morning. What a lovely day. ne ko what a lovely day Two. day masha Allah bis bi neex na de Good afternoon. Hello. deuxième bi mu A ne ko cup good of tea, afternoon. please. ne ko na nga def mooy ngoon mu ne ko hello na nga def 3. a cup of tea please est-ce que bëgg nga kaasu ataaya jox ma kaasu ataaya jox ma Bye. kaasu Bye. s'il te See you plaît, later. s'il te plaît. troisième bi mu ne ko goodbye Four. dañuy tàggatoo mu ne ko see you later see you later Good night. mu ne ko ba ci kanam Good night. inshallah, see you later Sleep ba well. ci kanam quatrième bi mu ne ko good night mu ne ko good night mu ne Tape ko script tàggatoo 1.9. mu ne ko sleep well 1. ne ko Good morning. fanaan bu How are baax, you today? fanaan ci jàmm. Fine, thanks. yal nañ yàlla may ñu fanaan ci jàmm 2. voilà Good donc afternoon. dañuy continuer rek. Good afternoon. A cup of léegi coffee, please. exercice la bu dee mun ngeen ko def après Three. indil leen correction bi Goodbye. Have a nice day. good morning Thank you. And you. See you later. tontu ko mu ne ko 4. how Good are night. you? Sleep well. Ne ko fine, Thank you. ne ko maa ngi ci And jàmm, you? merci. Voilà deuxième bi good afternoon Tape script Good afternoon. Voilà, gis 1.10. nañ ko après Vocabulary. ngeen ci bàyyi xel. 1. beneen bi dañuy book. gis lu jëm ci affaire Two. matériel A computer. book 3. livre caméra A television. caméra bu ñuy 4. filmer car A mooy phone. photo yu ndaw yi photographe Five. photo. computer bus. mooy ordinateur bac mooy Six. sac A car. hamburger mooy hamburger 7. télévision hamburger. télé phone Eight. mooy A sandwich. mooy sandwich 9. bus mooy benn A camera. bus donc lu différencier car ak bus A nag, photograph. car mooy oto 11. bus mooy A bus yu bag. mag yi. Donc 12. bu dee da ngay joxe A house. ngay wax mooy foo xam Tape script 1.11. What's this in English? It's a photograph. donc ba léegi dañuy continuer rek mu ne Tape what's script this in English? Léegi ñu koy waxee ci 1.12. anglais. Numbers 1 to Voilà, léegi 10. dañuy compter 1, 1 2, 2 Three. 2 3 Four. 4 4 5, 5 6, 6 Seven. 8 8, 8 9 9, 10 10 10. donc compter 1 ba 10 Tape script Voilà, 1.13. donc les prononciations la Plurals. ñuy gis A. the Five ak is. books. par exemple B. books Three bi cars. photographs C. students 8 donc houses. foo mu génn the bi D. exemple nga ne 7 cars cameras. computers E. 9 photographs. hamburgers, cameras 2 2 televisions, sandwiches. bags phones G. 4 Bu dee is bi, par computers. exemple sandwiches H. houses 6 buses. buses donc I. prononciation 10 bi students. def ci am solo parce que boo ko prononcé bu te baaxul rek Tape da script ngay créer un problème de 1.14. compréhension Pronunciation. voilà donc déglu leen bu baax Books. Photographs. Students. Z. Cars. Computers. Hamburgers. Cameras. Televisions. Bags. Phones. Is. Sandwiches. Houses. Buses. donc tey lii lañ leen andiloon seen deuxième leçon bu leen fàtte abonné bu leen fàtte partager bu leen fàtte liker incha allah jeex daje beneen leçon